tey teew si dëju Adja Daro Mbaye. waaw sunu yaay ndax tey bu ñëwee ci dëj bi lu ñu war la ndax dañoo nekk xale fi nekk un jeune médinois fekk fi sunu mag ñu mel ni Mbaye Dieye Faye jël ñu magooñu safoo ñu faale ñu jàppale ñu bi ñuy door ñu daan ñëw bi ñuy nekkee xale fii ci kër gi ñu may débuté sama carrière ndax rakku Mbaye Dieye Faye moom ma doon tëggal Abi Aziz ci laa xamante woon ak yaayam mu doon yaay ju baax ju sell ju yiw bëgg a njaboot lool yaatu lool wax dëgg yàlla ma fi daan ñëw di seet si paa bi de temps en temps Mbaye Dieye nekk sunu mag bu amee xew-xew bu toll nii ñàkk waajuram bu jigéen duñ ñëw lu dul bokk ak moom naqar wi ñaanal soxna si fi jógee yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe ndax kat ñun amuñ lu dul waajur yi te wax dëgg yàlla bu ñu fekkee ne dañoo dëddu nag moom dañ fiy daal di sës te sës boobu ñu fiy sës nag suñu dee gis suñu ay am di jàmm gis suñu ay rak gis suñu ay mbokk et je pense que dafay nekk loo xam ne daf koy réconforter looloo tax ñu ñëw jaale si ki nga xam ne mooy sunu mag sunu yaay yi ñu bokk muy Adja Daro et di ko jaale toute la famille Seng-Seng képp koo xamante ni mbokk nga ci di ko jaale waa Médina yëpp di ko jaale Youssou Ndour di ko jaale rakam yi ñoom Baye Demba su ma limee damay jum Aziz Faye ñoom ñëpp nga xam ne samay rakk lañu je pense que damay bokk ak ñoom naqar wi quoi.